takkusaan tëdd ci fajar dal bakku loolu ngóor mën a kela si taay star la ci solu doxan dafa si aay dafay mukki di jolu ñoo di level bi haay moom la xale yi góolu mooy loolu quoi kenn mënu fee toog nekk di sànni mi ko yokk rajo bi nga sës Aliou Sall grand yaa ngi jàmm naa sant alhamdulilah waaw jàlle bi laa nekk sànq boobu ñoo nekk yokk télé bi mu sës maa ngi nii bokk sama groupe WhatsApp bi bëgg a nekk fii seetaan ay vidéo mais mënu maa seetaan dara waxee ñoom pas nekk fii di wax quoi waaw dafa loolu lan la ah gën a Modou ah mu ngay bëgg a jëlee nii waaw waaw ci koñ bi quoi non t'inquiète yow ñun ñoo for waaw grave waaw kool bi quoi ah connexion waaw gaa daa ma wax na dëgg quoi waaw koñ bi wóorul quoi fii dafa wéet quoi bu ma taxee ba léegi dafa mel ni rombo go quoi wax na dëgg xaaral ma dugg si biir gàll bi loolu quoi moom nemul dara da ci dem ba takk rip ku fi ñot di tàng bu ne cëpp da lay ëpp du wax ak marinière su fees wala zipp sànni os dafay napp waaw ba yaa ngi seen mais tey nga nu mu demee noonu tey nga dama war a course tey loo tey ama cag-cag gars yi mooy cag-cag bàyyi mais cag-cag bi temps mooy dox rek loolu dox nank mais waxuma loolu sax bàyyi mais temps yi bàyyi dëkk bi mooy loolu affaire dëgër na de dëgër moo tax ma topp mais cag-cag mais boo benee taxaw ne bàyyi dégg naa papaam noonu la amee xaalis ñii ay gan lañ ci koñ gi rek mooy wax nii barki yàlla mais booy bi daa mel ni ko la yor rek booy waaw keroog gën naa ma benn iPhone 7 wër na yàlla mais booy ban dil lañ ko war mën a teg ba dóor iPhone ba affaire dëgg na taay de booy buloo maa ne da yoroon fay ne am naa benn quad xaw ma sa ñoo ngi ci état quad waaw benn quad xam nga quad mu def foofu kaay la quoi ñës ni ne booy am naa benn mbëtu quad te ko dil xëy na noonu waaw dama dóor kóolam loolu la gis loolu laa gis kay booy bi léegi baa ngi jëm ko teg dil waaw ok amul loolu mais bi ma xam nga déen ji jéem a laaj ñu tudd na nga ko sànni rek non ma ngi ngaa du ma kangaan ak bàyyi defal loolu yow mooy loolu ok nañ fa dugg bàyyi baa ngi dugg dugg teg ko dil ndax moom déglu essence tey soo di jub yow yaa ngi nelaw jógal maam mu ngi naaj góor yombul duning ko foogee yaa ngi lamb sa loxo mu fees sa tubay rek a foog ne looloy góor yow yaa ngi nelaw ci fajar waaw naa yéen jàmm tur bi naka la yow Baye tur bi Aziz la oui Massamba laa tudd Massamba Baye Sall ça va ça va def naa ko toxal paa bi non non ñun fii si koñ bi lañ dëkk si kon ngeen dem quoi man xamee ma ne si kon bi de ñu toog fii lu bëri mais dañ lay gis ngay taxaw ni yow kale nag seen waaw fii moom xam paa bi fan yi dafa jënd ko quoi ñun fan yi dañ fi ñëw loolu la ma sa waay waaw gan laa fi yaa ngi cool waaw maa ngi am waaw jàmm ñu bu bari dañoo ñëw ba côté bi am benn suñ benn gars bu ñu war a woo waaw mais suñ crédit moo jeex quoi ah suñu kër moo jeex waaw est-ce que mën nga àll pour ñu woo ko ah ma àll pour ngeen woo ko quoi waaw ma àll tamit bu ngeen woo waaj waaw dañ ko bëgg a woo quoi parce que suñ gars yi quoi dañ ko ñëw ba fii mais xaw dañ xaw waaw loolu tënkee loolu ñoo for loolu garaawul naa àll lii iPhone 11 la de waaw iPhone 11 la sama papa moo génn seer na de non non lii garaawul ok tapé ko numéro bi mais ma bro yow bëggoo ay comme état nii tàngaay bi nii ay quad moto dem place ñu wax dëgg noonu waaw yoo xam ne rek ñun moom dañoo def bac fan yi passé am nañ sax mais temps bi dañoo bëggoon a yóbbu kaaw pour ñu dem foofu xam nga def formation ñu waaj waaw mais bëgg nañ temps yooyu daal ay quad ak laay naka mu gaan ah dama woote ak garaaw sa gaan la mooy loolu de kon di gaan mooy loolu mais fi amul bitig nekk fii waaw am na benn bitig bu nekk nii oui am na dëgg waaw am na benn bitig xool ko da ngay xool ñëw waaw doo xaar waa ji mu ñëw sa waay moom dina ñëw ah dina ñëw après waaw loolu garaawul dina ñëw xaar waaw 11 la ooy dañuy dof rek seen papa yi am xaalis ñun ñu sonn bay bëgg a dee Massamba mais Sall naka mu gaan ceeneel baay paxas na affaire bi nii waaye day dof rek mais ba yow sax ñoo xam te bii 11 la kon damaa jum kon iPhone 11 la baay mu yokk yaa gën mooy te dégg naa yi noonu la seere yii dafa seer yi kay ñaar lay génne instant yi saa yi ay 800 000 700 000 kay bu ñu si gisee xoolal 500 000 nañ dem si góor gi Sall ah mooy gars ba bi jaay iPhone fii rek waaw koo xoolal buñ ko 500 000 fët dañ koy tege si taawal non mën na ko décorer sax nga koy fay benn 4 millions kii ñu koy saamloo la ñu woo mu dëgg daal ñu ko waaye kii kii la da ngeen dara mu grand waxoon na ma lii lépp quoi mu grand waxoon na ma lii lépp waxoon na gaan
lan la gars lan la ah ñoo jaar mi ni tàng sama téléphone bi laa ko teg saa yu bëri non hey yow ñu ñëpp tegoon naa la ko waxoon naa la ko avant mu dugg di dem ah non déedéet oui ma ok jeex na booy mooy loolu ay dóor kat la booy di ay sàcc ah dugal bul woon ñi am na ñu gis ni suba du leer am na ñu wet am ñu xëy seen yaakaar taa sam na ñu jom ba ñu di dóor ci ndool ñu gis lu met